waaw mu nekk loo xam tane dañ ko rafetlu trop ndax nit moom amul ludul su nekkee si naqar maanaam nit ñëw maanaam kii ko dalal ko dëfal ko seet si ko xool maanaam naqar gi lan la koy dunde bokk kaag moom loolu dafa nekk acte nekk jëfin boo xam tane franchement ñun ñëpp fii nii dañ ko rafetlu waaw surtout ñun ñi nga xamante ne nag dañuy dund lii nga xamante ni pratiquement 2 ans 3 ans gi ñun lii nañuy dund chaque jour da ngay tëdd mais sa fit du dal li tax sa fit du dal mooy da ngay toog ba jékki rek ñu ni benn kër benn néeg daan na tasuy daan day mel ni bombe bëm lay def xale yeeg mag ñeeg ñëpp dañuy tiit actuellement may wax ak yow nii fii ñu taxaw nii li fi daanookoom nii bi mu daanoog léegi matagul 4 jours. Ñu ngi nuyu waa Gendar ci di leen masewu aussi ci turu sunu parti PDS ci turu président Abdoulaye Wade waaye rawatina ci turu Karim Wade mi nga xam ne bii ci guddi bi mu yëgee affaire yi la may téléphoné ne ma demal ma Gendar ci boo fa jógee demal ma Gandiol nga seetal ma population yi nga xam ne géej gi yàq na seen kër yi ca ni ma ko gisee ñu ngi ci ay jafe-jafe ak ay joote yoo xam ne ba tey kenn walloogu leen. Loolu nag bi mu amee moo tax tey ñu xëy ñëw ak sunu am di jàmm yi ñu fi am ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon fii ci Gendar ca kër yi toj seen kër ñu xëy ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom doon leen laaj jafe-jafe bi nan la demee mais dégg nga liñ la nettali booba ba tey ñeenti fan ak yi yoo xam ne kër yi lu ëpp lu jege 2 fukki kër daanu nañu njaboot gi tasaaroo na ca ba tey amuñu ndimbal amuñu ndimbal lu jóge ci nguur gi te lii sinistre la boo xam ne tey protection civile waroon na fi teew ministère de l' intérieur waroon na fi yable ministère bi yor wàllu dimbalante aussi waroon na fi ñëw même wàllu santé ak hygiène war na fi ñëw ndax kër yi ni mu taanoo ay duus am ci ay fosse am ci ca seen alal yàqu na talatuñu dem géej boobaak tey amuñu ay licence de pêche yi ñu doon doon dig daaw ba ren gaal yi gis nga ni ñu teer loolu jafe-jafe la boo xam ne nguur gi war na ci jóg. Beneen jafe-jafe bi mooy bu yàggul rek la fi Macron ñëw ànd ak Macky Sall ñun waxoon nañ leen boobu dafay politique ndax ba mu fi jógee léegi seen condition ñoom dara soppeeku ci jafe-jafe bi ñu amoon tey lañ ko gën a am ndax benn licence de pêche amu fi ndax dañ newoon dañ leen di wutal licence de pêche dem nañu gànnaar ñëwaat ba tey affaire bi fa mu newoon la ne tegg ci nag kon waa Gendar tey soxla nañu ku leen dimbale ci licence de pêche soxla nañu ku leen dimbale ci seen kër yi nga xam ne dafa daanu ci soxla nañu ku leen dimbale ci dund soxla nañu ku leen dimbale ci ay matériel lu mel ni moteuru gaal waaye itam ndàmpaay lii fu mu mos a am ci réew nguur gi day jóg làmb ci gafa gi réew mi nga xam ne ñëpp a ko bokk pour dàmp nit ñi donc ñii loolu lu jàmp la fii ak Gandiol yëpp loolu jàmp na ci ñoom ba tax na kon jàpp nañ ne xëy na bu ñu waxee ak nguur gi ñu dégg sunu kàddu gis ne ñoom ñoo fi waroon teew tey pour dëfal leen defuñu ko ba ñun ñu ñëw ci turu Karim Wade di ko def jàpp naa ne danañ sol seen dàll pour ñëw wax ak ñoom dimbale leen parce que ñii seen ndimbal lu jàmp la mënatuñu xaar ndax ay nit bu ñu demee ba ñu wax seen njaboot ñu ne ci mbedd amatuñu fu ñu fanaan amatuñu fu ñu toggee amatuñu duus ca yoratuñu dara seen poos ndax liggéeyatuñu loolu jafe-jafe la donc moo tax ñuy woo nguur gi ci devoiram ci mu ñëw li nga xam ne moom moom lañ ko war a mooy prérogative am doon li tax ñu teg ko fi muy Macky Sall nguuram nañu ñëw wàllu ñii ndax ñii sonn nañ.